Khana Sacha mo fi jaar Groupe Sacha Sandi sa jam ray nimbal jabot Hey Groupe Sacha Sandi sa jam ray nimbal jabot Jappal ma japp Sandi sa jam ray nimbal jabot Hey Groupe Sacha Sandi sa jam ray nimbal jabot Nelen Groupe Sacha Sandi sa jam ray nimbal jabot Hey Groupe Sacha Sandi sa jam ray nimbal jabot Jappal ma japp Sandi sa jam ray nimbal jabot Hey Groupe Sacha Sandi sa jam ray nimbal jabot jom gi ci yow mako xam fulu gi ci yow mako xam li gi ci yow mako xam yow mako xam ci ñu naw le ken demul bañ loñu déssal loñu déssal xana visa passeport ak laisser passer argent de poste nga nan ho légui nak lu ñuy def dañuy daal dem ba fi nga xam ni modi geedji way fek fa madame di awa madame gey daal di koy jox suñu 500,000 ak suñu bagage kon yeen top leen na ñu daal di and daal dem geedji way Khana Sacha mo fi jaar Groupe Sacha Sandi sa jam ray nimbal jabot Hey Groupe Sacha Sandi sa jam ray nimbal jabot Jappal ma japp Sandi sa jam ray nimbal jabot Hey Groupe Sacha Sandi sa jam ray nimbal jabot Nelen Groupe Sacha Sandi sa jam ray nimbal jabot Hey Groupe Sacha Nelen
assalamu alaykum wa Sénégal, assalamu alaykum wa diaspora bi. Ah machallah djugena HLM romuna marché HLM gis ngeen lañ ma fa won sama yaayi hein sama sœur yi xali djigen ñi jaay ataay ñi jaay café Touba gette tiaf bayiw ñu dara waye nak dama ñew fi nga xamne modi geedje way man may mom dama ne tay geedje way ay way geedje way bu doon beccëk la no geedje way bu doon beccëk la fi toj ndax fi bi ma fi ñewé koñ bok koñ fo sanni mbattu machallah mu toj sama xol bi sedd wa parcel dañ la won ñom ñoy jël ndam li waye wa geedje way tok ne flambeau bi kën duko génné suñu loxo mané len wa bu len nexé ndax man lima woté rek moy liggéey néna len képp ko xamné bëgg nga liggéey damay fatiré numéro chaque jour que je fais rek 78 520 38 38 Sandissa Diamra Nimbal Jobot groupe Chacha jappal ma japp ngir ñu mëna défar suñu avenir ñu ngi ni tay nak dañu jigé ba fé nga xamné modi HLM fekk fa ay jigé ñu am job ñu nango liggéey ku ci melne nday ba ma ngi lay nuyu nday jey ba nuyu na la bu baakha baakha baax ñew nañ fa machallah won nak ñu ni ñu mëne légui nak dañuy daldi ñew nak ci sama jigéen ci nga xamantene modi Yassine Fay madame Sall ah wa madame Sall machallah madame Sall madame Sall dama contane ndax madame Sall xam na ni fi mom bu ma fi ñewon beccëk li ngeen rek fi ci biti non lay amatul machallah contane na sama xol sedna mais madame Sall wa jappal ma japp dimbal jabot tay dañu indi suñu téméré jundi bi bolé ko ak li né ñun dañu fassiyéné rek woté liggéey rek woté wuñu tour woté wuñu mbaxal woté wuñu anniversaire téméré jundi bi ñu jël dañ ko jël jox la ko bolé ko ak ration bi ndax niñ la ko joxé ni top la non lañu fassiyéné ñëwaat fi xol ba xam ndax yaangi liggéey wala liggéeylu ba taxna wa jappal ma japp groupe Chacha ñoo fi ñëw yëkëti sa téméré jundi bi jox la ko ngir laaj la nan nga gisee suñu jappal ma japp dimbal jabot bi assalamu alaykum wa rahmatullah ma ngi leen nuyu yeen ñëpp di leen sant contente sama xarit bi avant may sey ci fi la ci bok ma ngi nekk Kaolack yore restaurant ma si bok di si bok ba yalla def tay mu teggil ma demb la naro ñu ñëw mu guddé joggé pout ma contente si mom lool parce que képp ko and ak mom do perte de parce que mu lay won ci yoon mu ngi si jambali mu ngi si kër yi mu ngi si auto yi day tabax kër jox la tiabu kër xol na ko fekke na lu bari te natam woor na tamit lo nat rek nañ lay teggel lo jambal nañ lay teggel te fassiyene na sey duggu jappali sama bop jappali si ñi ma nekkal dimbali sama jëkkeer parce que tay ji suma démé ba sama jëkkeer am ci 4 yi am ci kër yi amé sante yalla yokuté lay doon te inshallah niñ fi ñëwé ni non ngay ñëwaaté fekk yëf yi gëna yokuté sobé yalla inshallah wa fekko fi nak suñu magi kër machallah dafa génn wanté kenn ka ngi ni magget sall ngi ni dëgg la sama bërem kër nak mo ngi ci biir dëgg la ki la fi nekkal moy sama wuju pecteur go sama wuju pecteur go jeukeram barki demb la ñibi dama ko yonne yeb vidéo ak fi ngeen demon pout ma yonne ko mu ne ma li moy fulla deug la mu ne ma nak ni nga amé jom ba nat ko bañ la koy andil na nga amé jom non ma wan ko ko de umpelé wu mak mom len rawa dem mu ne ma ndax ñew nañ mané ko ñew ñu dañoo guddé ma yonne ko vidéo fi ngeen jaar ñep mu ne ma é bu ñewé rek day neex wallahi mu ne ma am fulak fayda nga commencé ko Kaolack ñew ba Dakar diko yeggalé machallah kon ne ko ma ngi koy sant ma ngi koy gëreum ñi ñep samay dëkkandoo ni ndaysan ki nak mom moy suñu magi koñ moy sama wujju ndaysan waaw ñom ñep ci bëgg bokk nak ki ñepay bokk depuis mako ko wax manako commencé na wante bes bu fi sa sa ñewé inshallah di ngeen waxtaan na la jox numéro nga xol fan ngay jaar ba bokk sobe yalla parce que yow képp ko and ak yow perto deug la képp ko and ak yow bëgg nga am ëlëk dara te man damay ñaan yalla terrain yi ngay tabax inshallah jox tiad bëgg na sé defal sama jëkkeer ji non lay démé nak sama sobe yalla machallah deugal li ata jogé auto yi 4 yi muy dawal non lay démé sax sall ngari lam toor bu dé machallah lolu neex la lolu neex neex na len man fuma dem fa baye trace inshallah sall me wa déggal lolu contane ci yow wa machallah machallah contane na wax ji rafet na kaddu yi rafet na ndax neena len fuma dem machallah dina fa baye trace djegu koñ ba yep dinañ len sampal ñu bok légui nak lolu nak likoy may moy ngeen ñew ci ay chacha jappal ma japp ngir ñu mëna dimbalé nak suñu jabot gi dafa suñu avenir légui nak téméré jooni baangi ni dama koy yëkëti tek ko sa loxo
dar lay ñaanal nak yalla bo ci jënd dara ay ordonnance yalla na lay jitt ci barke sayyiduna muhammad té nak na nga ci liggé ndax ni mala ko waxé ni ñu ñëwé ni jox la ko non lañ ci topaté ñëwaat xol lan ngay liggé inshallah bu soba yalla do ci am dara lool nak kon nak bu ko défé ño bokk maulana sey ibrahim allah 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 bu ma taxa daan way bu ma taxa daan fi do ma gëna goré ma allah contane na ma sha allah légui nak dama leen di jaajeufal wala ma tej nak damay wo sama sponsor yi ñew leen parce que li yeufu jigen la te neena len jigen ñi ñoo yor senegal te insha allah rabbi president dina genn senegal de xana nak leg ñu dem ko ñaanal wa geejeway re mu genn fi ndax fuma dem mom dina len ko ñaanal mais nañ len ko ñaanal wa geejeway ñu genn fi kon nak jappal ma japp sani jamna ndimbal jobot groupe chacha ma ngi len di jaajeufal bu baaxa baax nak ki nga xamne moma jox tissu bi rafet bi di yassine fall madame wilson ma ngi lay remercier bu baaxa baax di remercier aussi sama yaay boy mama sayande yor groupe 13 bi nek fe nga xamne modi diaspora bi wa gis ngeen ko nak duñu ñew geejeway nak ba dem han te waxu ñoo ki nga xamantene modi sama tonton monsieur sall tay wa jappal ma japp dimbal jabar groupe chacha ñom ñoy indil sa jabar téméré jooni jox ko bagage yi ngir rek mu liggey ñu bëggoon nga sand ci rek sa quelque cadre ci sa ki nga xamantene ni modi yassine fall Yassine Niang waaw kay waaw man dama leen di gërëm di leen sante parce que jour bu ñi leen di gis ci TikTok bi deug la ma ak mom ñoo nekkoon ndaysan on était ensemble quoi machallah leg mu gis ko ni nak nama ah pali de c'est intéressant ndaysan manaka munama manaka yow no gisé munama ah bëgg na bokku de ndaysan ah manaka wa legi saga mom def na numéro ay jël numéro nga contacter ko après nga xol affaire yi nan lay démé quoi deug la depuis jour wop tam mu contacter la xam nga waxtan ak yow yow nga expliquer affaire yi yomal ko affaire ni mi démé quoi deug la momit mu adhéré wu nek ci comme ay moromam quoi ndaysan di dégënté ak yow di dégënté ki sama kulo walé kumba so oui len gërëm bu baax di len ñaanal yalla nak di len wax ni jigen mom li rek moy waré fam quoi deug la yow mom dañ lay ñaanal yalla yalla la fal la ciat yalla dol la sutura allahumma amin parce que bu ñepp doon def ni kon senegal dina gëna dem à l'avant quoi parce que li tam soxla nañ ko ci aduna bi fi donné quoi merci beaucoup parce que li njappal la waxuma xaliss sax mais li rek njappal la deug la ak fi dekk bi tollu wallahi fi rew mi tollu légui li yépp nga indi ko bolé ci xéewal gi deug la kon dañ lay gëna sante yalla quoi dañuy gëna contane tamit di la ñaanal sen équipe yépp merci beaucoup yalla dol leen sutura merci beaucoup yalla katanal leen li ngeen di yotu yalla ko xam yalla nañ ko yalla yombal allahumma amin yasin tam ñukoy gëreum machallah di gëreum suñu mbokk yi fi ñew suñu voisin parce que koñ bi ñun ñëpp ben la jigéen ñi ñom ñëpp ben la xamna jigéen ñi gis li tay dinañ bindu xamna dinañ bindu inshallah bu neexal dinañ bindu ñëpp affaire bu dul yoon bi tamit du prochain fois quoi boko dinañ bindu ñëpp inshallah mais vraiment famille Salène bi yëpp contane nañ ñoo leen gëna contane ñi ñëw fi ñoo leen gëna contane nañ trop ñoo leen gëna contane yow mom chapeau à toi ya ko mo so mais mom dama dégënté mom souvent ci souf mak mom deug la mom day dégënté quoi merci beaucoup di la ñaanal yalla bu baaxa baax gaay ngeen andal tamit gaay ngeen andal équipe technique bi tamit vraiment ñi leen di ñaanal yalla affaire du dal yokku ba ñepp yekko allahumma amin ya rab gën ci gis sen bokk quoi allahumma amin ya rabbal alamin ren xawma ren nga ko commencé xawma waaw ren la commencé waaw mais bala deun amin yalla nek allahumma amin allahumma amin yalla gëna kon nak mu ngi non ye dengé gis ngeen ne kon affaire bi du ay naxé parce que chaque jour da ngay gis ko xamné dalay wo nan dégg na li ay naxaté la li du ay naxaté bu doon ay naxaté ki kilifa la té mom mo wax ngeen dégg soxna ma ngi ni wa koñ bi ñepp ngi tok li du naxaté ku mu intéressé wo ñu ci 78 520 38 38 tonton sall contane nañ ndax li mom bu amul won rek ah kon kay jeex na kon machallah di gëreum ñom papi sama cameraman yi ma ngi leen di gëreum paté mo aussi ndey saw kumba saw mi nga xamne ñoo yor groupe 1 ba 4 machallah ma ngi leen di ñaanal yalla yalla def jamm senegal yalla fi yalla def jamm kep ko xamne bëgg nga liggé ci jappal ma japp dimbal jabot groupe chacha woñu ci 78 520 38 38 wa salam merci beaucoup Yo!
Visa, passport, I guess I pass it as a boss.